asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lii mi ngi amee woon ci Kaolack bisub gaaw juróom-benn fan ci weeru décembre atum 2008 mu doon ngan gi nga xam ne Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké xalifa général des Mourides dikk na ko ci quartier bu ñuy wax Parcelles Assainies doon nemmiku kër goo xam ne benn taalibe moo ko tabax jox ko àddi Cheikh Mouhamadou Fadel mu doonoon ngan gu am solo goo xam ne waa dëkk bépp ànd nañu ak moom ginnaaw tàkkusaan bi mu yeewee mbooloo mi ba ñaanal leen ci la ñëw fii ci quartier Medina Baye li ko fi indi nag moo doon tànku njaal jëm ci imam Assane Cissé mi nga xam ne wàcc na liggéey jamono yële ci ginnaaw foofu nag waa Medina Baye yëpp ñoo ànd teeru ko muy bokki taalibe yi dëkkandoo yi di wane seen mbégte ci tànk yi nga xamante ni dikk na ko ci barab boobu mboolem ñi nga xam ni jël nañ fa kaddu ci mbégte mi nga xamante ni am nañ ko fàttal nañu démb li doxoon diggante Cheikh Mouhamadou Fadel ak seen maam Serigne Ibrahima Niass wane it cofeel goo xamante ni Serigne bi am na ko ci kër gi te loolu Serigne Cheikh Tidiane Cissé mi nga xam ne moom lañ ci fekk si loolu la seere naka noonu itam ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Niass di doomu xalifa bi Serigne Dame Niass moom it loolu la seere xamal Serigne bi ne ko xalifa bi ci boppam moo ko waroon a teeru waaye ak jote dem moo tax mu yebal ko ginnaaw bi itam Serigne Abdou Fatah Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel wax na fa ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jottali leen njaalu mbooleem yoonu murid di ak imam mooy suñu imam tey ci Medina Baye yow ngay xalifa boo xamante ne Sénégal ñëpp yow la ñuy dëkk nga jóg ci weer woo xamante ne moo gën a sedd ci weer wi suba di Arafa nga ñëw seet si ko tey nga xam li nga doon moom mu xam li ma doon nga xam yow itam li nga doon ci kër gii taarix cosaan yow xam nga ko yow nga fekk sa baay sa mag ñëw na fi bàyyi dem na seeti leen xam nga li xaw ci diggante bi kon yow kër gii taaw nga fi mag nga fi lu nekk nga fi tey yaa ngi seeti tey sa jarbaat sa rak mu nekk imam tey nekk koo xamante ne lépp loo xamante ne ñu nga war taxaw tey fii ci mbiri diine ci mbiri lu aju ci kër gi mi ngi taxaw yow itam fépp fu Sénégalais nekk tey sa loxo nga fa sa doole nga fa sa xalaat bu rafet nga fa diine ji tey su baaxee yéen ñaar ñi yéen ko mën a baaxal bon nag comme yàlla dajale leen ñun xam nañ ne Sénégal ci jàmm lañ jëm ci suñu jëm jeeru ko ci tabaski wax ci jarul guddal ñun suñu xol sedd na def ba loo xamante ne liñ daan wax ci yow dina ko jëwee dëgg la ñu ne ku bëgg Kaolack nga wane nga ko tey ku bëgg bàyyi wane nga ko tey lu gën lu am importance la bàyyi nag li tax nga bëgg ko ñun xam nañ ko cosaan la place mayu ko tey ñu wax ko waaye Sénégal yëpp xam nañ ko yow xam nga ko looloo ci am solo fii moom doo fi gan fii sa kër la démb loon du tey bon nag kontaan nañ waa Medina kontaan nañ waa Kaolack kontaan nañ Sénégal yëpp kontaan nañ jataay bii tey dana taar la àddina lépp fépp ñu ko saan ak taar la mooy jataay bi gën a rafet tey gannaaw jataay bi sa mag te benn la sax amul différence waaw laa ñu ngi sant yàlla bu baax ci sa teewaay fii ci Medina Baye ci sa teewaay fii ci kër Cheikh Ahmed Tidiane Cissé sa doom sa jarbaat sa xarit sa wëllëre baayam di sa xarit di bàyyi benn bakkan ndax baayam mooy Seydi Ali Cissé mi nga xam ne moo doon yëdal yum na li Cheikh Ibrahim loxo ndeyjoor di bàyyam jógee fii magam imam Hassan Cissé radiallahu taala an nga xam ne moo tax nga ñëw jaale si fii yàlla en ko en bi mu rafetal ko lool ñaar fukki at ak juróom benn jiite nañu kenn mës ta gis lu sukki ci imaamatu kenn mës ta gis lu sukki ci diineem kenn mës ta gis lu sukki ci ngorom kenn mës ta gis lu sukki ci digganteem ak jullit ñi gannaaw gi yàlla jëlee ko fi def lu soob indil ñu rakkam ji nga xam ne suñu yaakaar la lii lay njëkk wax mooy bala nga fay jógee donc ko ñaanal yàlla dëgëral ko te saxal ko fi te yàggal ko ci suñ kanam tam jëmee liggéey bi foo xam ne magam jëmewu ko fa woon ay bàyyam jëmewu ko fa woon liñ lay xamal nag ñun waa Medina ñoo la koy xamal ndax man maay taawu xalifa bi ca kër xalifa bi nga naroon a wàcc waaye comme yaramam dafa jagati mu ne ma te sëñ bi mag la da ngay dem kër Cheikh Tidiane Cissé soo demee nga toog foofu nga teeru ko tatagal ko wax ko ne ko tey dugg na ci xoli Medina Baye yëpp dugg na ci xoli Baye yëpp ñëwoon nañ ni Touba bi sëriñ bu mag bi wàccee liggéey muy sëriñ Saliou lan ñu waxoon mooy
lépp lu xew ci kër gi bëgg naa koo yëg su ma ko yëgee danaa ci ñëw danaa ci def la nga waxoon def nga ko Mbàkke waxoon nga ñu it ne sa baay ak baay xam nga kóllëre gi nga xam ne moo doxoon sa diggante ak ñoom baay yaakaar naa su ma juumut sëriñ bi mujj a jóg siyaara ji ko mooy Cheikh Mouhamad Fadilu radiyallahu taala anhuma moom la mujjee dem siyaara ji ba mu ñëwee siyaara ji ko gunge na ko yaa ma ko nekk gunge na ko ba génn Mbàkke ne ko fii laa daan am ak gan gu ma fonk waaye yow damay dem ak yow ba sori ndax da ngaa mel lu kenn mel yaa ma nettali it ne photo boobu nga xam ne ñu ngi siiw tey bàyyi ànd ci ak sa baay yow yaa xooloon jotaay ba mu rafet nga gis ne lii taarix war na koo nettali démb nga ne leen may leen ma tiire seen jotaay bi ndax seen jotaay bi def rafet loolu yaa ngi ko kon yow nit nga koo xam ne nit ku kóllëre nga nit nga koo xam ne nit ku baax a baax la man xam naa la bu baax nit nga koo xam ne kenn gënu la ci réew mi nit nga koo xam ne ku am jom la nit nga koo xam ne ku am kóllëre nga kóllëre googu nga am mu andi la fii kóllëre googu nga am mu andi la fii ñu ngi lay ci tatagal ci kanam Cheikh Diagne Cissé ak rakkam ak mboolem waa Medina ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla oyofal ku enu en boo xam ne Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhu moo ko enu kooku kuñ wax ne en ba diisutut war na ngaa xam ne en ba diis na trop yàlla na ko yàlla oyofal ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla bu guñ laa yàggal fii ndax kilifa nga tey tamit jotaay bi dafa yàgg te mag nga ñu ngi lay ñaan rek nga ñaanal Cheikh Tidiane Cissé ñun daal Cheikh Tidiane Cissé lii moom lañ bëgg nga ñaanal ko di wax ak moom di jëf ak moom lépp loo jëfalante ak moom lépp loo wax ak moom ak si ci pays Medina Baye yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw kër nag benn parole lay am tey Cheikh Tidiane Cissé lii mooy kaddu bi nga xam ne moom la xalifa bi ñu nekk tey di nijaayam moom la doxalante sa diggante ak moom lépp lu mu la wax loolu la waa dëkk bi yëpp wax yal na yàlla guddal sa fan yàlla lafal la cat yàlla àggalil la sa éene yàlla bàyyi la fi ay ati at ba nga def ci xilaafa Cheikh Ahmad Bamba loo xam ne kenn mosu ko fay def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ Diagne sëriñ bi ñu lay jaarale mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ Cheikh Tidiane sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké xalifa général des mourides moo leen nuyu ànd ak njabootu sëriñ Touba gépp ak Cheikh yëpp di ñëw si di jaare si sunu mag imam Assane Cissé di tàmbale di wax njaal mi nga jottali ko sëriñ Dame sëriñ Ahmad Dame Niass xalifa Baye Ibrahima Niass sëriñ bi nee na ba xew-xew bi xewee dafa waroon yëg yónni si fa saasa yónni si itam ndax dafa yebal sëriñ Cheikhouna mu ñëw teewal ko moo war a ñëwal boppam waaye xat-xat yi jamono ak yan bi mu yanu muy nekk si xalif général bu sëriñ Touba ak waajuróom mu tedd sëriñam Cheikh Modou Fadal moo tee boobaak lii ñëwut mi ngi leen xamal ni diggante Baye Ibrahima Niass ak Cheikh Modou Fadal lim la ko waxee rek noonu doon ko seere noonu la demee fekk naa ci bis loo xam ne lii dañoo séntu weeru koor gi Baye Ibrahima Niass téléphone Cheikh Modou Fadal sama kanam ne ko weeru feeñ la sëñ bi ne ko bay di ay ñër astika mu ne ko waaw mu ne ko bu ñu wari kon loolu ak doy loolu xam nga ndax fekk nañu ñu bari téléphone sëñ bi nanguut wax ak ñoom bañ ko ne Baye Ibrahima Niass mooy woote dafa nañ ma ko jox mu ne ko maa gis sëñ bi yàgg sa bëtu bopp mu ne maa ko gis sëñ bi bu ñu wari kon loolu ak doy loola Serigne Touba mi nag sëñ Modou Lamine Mbacké ni ko yàlla binde mooy nii rek woyof tooy dis gat na te moo fi bisu tey moo fi sëñ Touba Xaadimu Rasuul bi ci Cheikh Modou Fadal ñun ñi nga xam ne nooy ay topp ñun dudd ko tudd day defuñu ko mag waajur ab sëriñ lañu ko def bi mu toogee jël bi itam li mu njëkkee def mooy waa sëñ Touba ñëpp dajale leen koo xam ne sëñ Touba dafa jur sa waajur nee leen kat lii kat dafa def bàq ci man waaye maa yéen a ko bokk damaa bëgg nu bokk ko boobaa nga léegi lu ci ne lu muy seq ak ñu doo ko seq ak ñoom lu fa mën a jaar ak ñoom dafay jaar ak ñoom yéen ay bokk ngeen yoo xam ne yii kër yëpp bari nañ kër yi Sénégal waaye kër gi wax dëgg yàlla mooy ko kon sëriñ baa ngi leen seeraloo loolu yi nga xam ne moom la sëriñ wax nag doomu sëriñ Bam bi wax la ko wax di wax ci ñaar yeeg yooyu kooku moom sëriñ bi ku ne xam ne Cheikh Modou Fadal la ko suñu borom mayoon suñu borom moom day maye te du maye di nangu loolee mi ngi ci Cheikh Modou Lamine nii ndax mooy fi Cheikh Modou Fadal di fi sëriñ Touba
doole na ngeen ko bëggee ñu ngeen ko amee insha allah jazaakumullahu naa xayra jazaa alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وبعد sëriñ bi xalifa bi ñu ngi lay nuyu bu sell yaa ñi nga àndal ñëpp ñëpp kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di la xamal ne ñëw bii nga ñëw yu mbégte la pour ñun ndax jiitu woon na sëriñ Cheikhouna ñëwoon ca bis bi dëj ba jaale te doom mooy baayam ba mu ñëwee rek mel na ni yow ñëw nga yow ci sa bopp te doyloo woon nañ loolu itam kon lii nga def nii tey kóllëre gi fi nekkoon démb rek moom la feddali moo tax ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla mu gardeel ñu ko te kóllëre gi am na lu ma ci xam baay mook sa baay benn la ñoon du ñoon ñaari jëmm benn jëmm lañ ci bëggante te lépp nekk ngir jëm yàlla ji rek ndax loolu mooy loo xam ne du jeex mukk ba fay jëm yàlla waaye dafa am lu jiitu baay ci ajam gu njëkk 1937 dafa nekk ca Madinal Munawwara di ziyaara yonent bi mu ne dégg xaatif maanaam baat buy wax ak moom te gisul jëmmam ne ko yow yaag Cheikh Ahmadou Bamba fi ngeen egg ci bugg yonent bi benn wali yu mës fa àgg loolu nekk ko lu regoo xam ne boole na leen ñoom ñaar takkee leen ñoom ñaar te ñëpp xam nañ Cheikh Ahmadou Bamba maanaam fi mu toll ci yonent bi ay waxam lépp yonent bi la rek am na benn bayt rek boo xam ne mën naa tënk lépp lu ñu koy waxal ci bëgg yonent bi xubbi wa ridaayi wa shukri wa mahmadati liman ataana bi mafrudin wa masnuni moo ko wax bu yàgg te loolu rek doy na pour boole ñaari kër yi taxawaay boobu nga xam ne moom la taxaw bàyyi ñëw gannaawam taxaw ko ba pare yàlla boole ko seen way juru taddu Cheikh Mouhamadul Fadil ñun doy nañu pour ñu bëgg leen doy nañu pour ñu ànd ak yéen ci lépp lu ngeen nekk moo tax ñu ngi feddali coloré boobu di ñaan yàlla wattul ñu ko yi la gërëm bu baax itam ngërmaane loo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu am ci tànk yi nga xam ne tànk yu diis la nga fexe ba dox ko ci waxtu yi nga xam ne itam waxtu xat la lii ku buggul nit mënu ko dëgg la waaw ku buggul place itam mënu ko buggu Medina ak bugg xam ne sa baay buggoon na ko bàyyi mu nekk ci yow nekk ci say rakk nekk ci képp ku ànd ak yow moo waral lii tey yal na yàlla fayanteeg yéen yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla yokk sa kattan yal na yàlla dimbale képp ku lay dimbale ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm ñu ngi sant bul ñu fàtte ci ñaan comme ni ko Seydi waxee léegi Sidi Mouhamadul Habib doomi xalifa bi ñaan na la pour nga ñaanal ñu yàlla ñu ngi feddali loolu waaye ñun itam fuñ toll danañ la ñaanal yàlla nañ ñaan yàlla yàlla fekk sa fan guddal ko lool ba lépp loo xam ne moom nga am ci ay na ci diine ji yàlla may la nga matal ko ci sa sago gën la barkeel mbooloo mi ànd ak yow dimbale leen ñoom itam dimbale képp ku lay dimbale yaay koy déglu yëpp sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm bu baax te di la xamal ne bis bii dugg na ci taarix te duñ ko fàtte te képp ku aju ci bàyyi doo ko fàtte asalaamaaleykum wa rahmatullahi waaw ñu ngi gërëm itam taalibe bi ñuy wax Alaaji Fall nga xam ne def na itteem pour yoon wi mën a yomb mën a am ñu ngi koy gërëm ndax képp koo xam ne def nga sunna boo xam ne sunna bu rafet la da nga am yool ba am yooli képp ku la ca roy sax gannaaw ga ilaa yawmil qiyaamati kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla moom itam yàlla dimbale ko yàlla taxawu ko yàlla yokk ko te bañ ko wàññi barkeel jëmmam barkeel ay yëngatoom yëpp ak ay daram ci barkeelantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal la li nga bëgg ci mbooloo mi defal mbooloo mi itam liñ bëgg ci yow yàlla yomb na loolu yomb na ko yàlla na ko def barkeelantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñaanante ak ñoom ci la tàggoog ñoom mbooloo mépp di waa dëkk bi ak bokki taalibe yi àndandoo di ko gunge ni nga xamante ne noonu lañu ko teeroo woon di feeñal seen mbégte ci teewaay gi mu teew tey jii ci Kaolack rawatina ci Medina Baye
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu